asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi na ngeen def ñu ngi leen nuyu baax di leen ziyaara mbaa yéen a ngi ci jàmm alhamdulilah. tey nag ñu ñëwaat ci beneen astuce boo xam ni soo bëggee denc lu xeetook photo ak document ak wépp xeetu mbind boo xam ni saal bëgg nga koo denc foo xam ni mooy denc bi gën a wóor parce que saa boo ko soxlaa mën ci jot te sa téléphone réer ak sa carte mémoire formaté wu ak mu supprimé wu yëpp du tax nga ñàkk ko. soo ko bëggee ni ngay def da ngay topp vidéo bi ba ni muy jeexee di nga comprendre lépp. Google Drive mooy bi ma def cercle bi ni flash bi mooy foofu. Google Drive bi nag ak am solo parce que photo boo ci denc da nga koy relier rek ak sa compte Google boo ko saxee denc saye mun na am lu mat 10 ans ci sa compte Google maanaam daal du supprimer wu li fekk yow ngay jël sa décision bopp di ko supprimer. du supprimer wu kon kii bi mi ngi nii application mi ngi nii mooy Google Drive mën nañ cee dugg ñu xool wala bokk ñu xooli fuñ koy télécharger ñu essayé noonu rek. léegi dañuy dem fii dañuy dem Play Store lañ koy télécharger boo dikkee Play Store yomb na comme ni ngay télécharger application yëpp noonu nga koy télécharger. Play Store mi ngi nii borom logo bu bleu bi te am lu jaune am lu vert dinaa ko coché léegi xaaral waaw bii bi ma wërale nii boobu mooy Play Store. léegi Play Store moom application yu bëri foofu lañ koy télécharger am na application yu nag application yoo xam ni amu fa soo ko bëggee da ngay dem App Store wala nga dem Google Chrome bu la ci gën a kii rek nga dem fa xoole ko fa. waaye application bi moom am na Play Store te dina am application yu bëri kon nañ jéem a dugg ci Play Store xool application bi nuñ ko fay mën a amee. boo duggee Play Store mooy fii voilà ngay seetlu logo bi soo mënta lire sax soo xoolee logo bi rek xàmmee ko. donc Play Store mi ngi nii nañu accéder ci biir. maa ngi nii dugg naa biir Play Store daa fekkoon ma nekkoon ci doon xool donc damay dëppaat ba àgg ci barre de recherche bi. léegi dëppaat naa ci barre de recherche bi mooy fële drive bi nekk dama ko fee bindoon léegi waaye teewul benn boo duggee rek cercle bi ci kaw boobu noonu mooy fi ma teg flèche bi waaw fii flèche bi nekk nii loolu ngay bind ci baar boobu noonu mooy drive nga fiy bind boo fi bindee nag boo defee recherche bi su fekkee yàgg nga ko seet wala daa nga ko seet boo bindee rek wala su fekkee daal am na nu mu dem boo bindee mu indil exemplaire bi ci suuf gisoo xam nga mi ngi noonu ci suuf. léegi xaaral ñu recherche ko pour mu indil ñu application bi voilà application mi ngi nii moo nekk nii ci sa ndeyjoor moom itam da ngay xàmmee logo bi quoi ba nga xam ni soo ma ko mënta lire tamit di nga xàmmee logo bi. Google Drive lañ ci def Google Drive. léegi Google Drive bi nag ni ma leen ko waxee woon sànq nii rek ci ginnaaw lu am solo la loo xam ni document wala photo wala lépp luy xeetu mbind nga bëgg koo jàpp rek lii moo ma ci doy. mooy loo xam ne si lu assuré la lu wóor la loo xam ne du supprimé wu du def dara moom fa nga ko fekkoon fa nga ko bàyyi woon foofu nga koy fekkaat. kon mi ngi nii boo duggee soo cliqué daf lay lii normalement daf la war na wax su fekkee téléchargé googu fii ouvrir gi nekk fii mooy fii may bëgg a def mbind mi nii waa case bi ouvrir gi xam nga moom moo ne ci biir moom téléchargé la ci war na bind su fekkoon téléchargé wu ma ko ba pare waaye dama ko téléchargé ba pare kon dootu bind téléchargé dafa may bindal ni ma comme téléchargé nga ko ba pare mën nga koo ubbi bu la neexee mën nga koo ubbi loolu lay wax. léegi téléchargé naa ko ba pare ubbi moo ci des jàppal na boo téléchargé gul moom du la bindal ouvrir gii nii dafa lay bindal mën nga koo téléchargé bu la neexee waaw kon defal nañu ouvrir bu ko defee nga teg ci souris bi nga ouvrir
boo ubbee drive bi nag lii la lay andil nañ xool. voilà logo baa ngi noonu. léegi nag plateforme Google Drive mi ngi nii fii boo duggee nii lay mel. léegi document yi may enregistré gis nga application sax danga ko ci ma mën a denc. bii ci bii nii deuxième bii nii bii kii la Grintor la mooy application boobu di ànd ak Wari. gis nga yi ay document Wari la yoo xam ni bañ koo perdre moo tax ma denc ko fii. moo tax lu am solo la. après dinañ dikkaat ci beneen vidéo bi nan ngay def ba mën cee denc ay document incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah.